Diallo na nga def. maa ngi fi alhamdulilah sëñ Thierno ziar mbaa naa yaa la. ngi ci jàmm rek. maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Diallo mën naa la laaj ñaata at nga am. Man ay maa ngi dugg ci samay 26 ans. yaa ngi dugg ci say 26 ans. waaw maa ngi dugg ci samay 26 ans waaw. Ma xool. waa man mii di wax ak yow de franchement. je peux être ton père. loolu weddi ma loolu dëgg la. magee naa la loo xam ne moom. man d'ailleurs jàpp naa ne que ma njëkk am sax bu doon dund yéenay maase. man duma def lu dul laaye la biir. jàpp naa ne nag am na loo xam ne du sa faute. tu as été un mauvais musulman. parce que l'islam jànguloo ko. jàngoo ponki diine yi. jàngoo xam-xami diine ji. maîtriser woo ci lu bari boo doon def examen tey da ngay échouer. ci déjà li ñu la ne ndax Ibrahima jullit la daa mel ni tey nga ko découvrir alors que ànd nga ak sa papa julli ji Tabaski ba tàyyi ñu ne la lii sunna sunu maam Ibrahima la. boo dee julli daan nga jàng safaak wiitar te di nga jàng sabbi isma rabbikal ahla mu jeexee suxufi Ibrahima wa Muusa. boo dee taaya kama salayta ala Ibrahima daan nga ko wax. kon bu fekkente ne Ibrahima mi gën a fés ci maamu yonent bi moo jur Ismaïl loolu lépp gindiwula ci ne diine ji ñu nekk ñun ak sunu maam Ibrahima ñoo ko bokk. waxuma la Isa ibn Maryam waxuma la Moïse comme tu dis Moussa waxuma la Daouda waxuma la Souleymane comme tu dis Salomon waxuma la Joseph. nga bëgg a jàpp diine l'islam def ko diine joo xam ne ci yonent yàlla Muhammad la tàmbalee mooy xamoo dara ci diine l'islam. l'islam processus bu tàmbalee la ci Adama jeexee ci Muhammad. Muhammad ce n'est que la conclusion. c'est le dernier des prophètes. le dernier des 124 000 prophètes de l'islam, dont un nombre important a été cité dans le Coran, au moins 25. léegi man li ma lay conseiller avant ngay précipiter wu ci décision bi ngay jël mooy war nga am benn confrontation boo def ak sa papa parce que nee nga dañ ko arnaqué intellectuellement. maamam nag sa maam dundatul mais sa papa war ngeen a toog ngeen waxtaan nga ne ko papa man de dama gis ne bi ma juddoo ba ci samay 25 ans dang ma ne woon man musulman la mais je pense que tu t'es trompé. dañu la arnaqué dañu ma arnaqué. war nga cee waxtaan ak sa yaay parce que voilà les premiers responsables ñi la indi ci kaw suuf. soo waxtaan ak ñoom des deux choses l'une, soit nga gindiku sa papa accepter sa position ak sa yaay ne la ok ñun dañu juum léegi nañ àndandoo jëm ci maam yi, wala ñu ne la Ibrahima wala ñu ne la Diallo ñun de ñoo la tooñ parce que jàngaluñ la diine ji ni mu waree. comme tu méconnais la chose kaay ñu jàngalaat la yëf yi ni mu war a demee ba nga comprendre ko. boo amee nag les outils nécessaires et les moyens nécessaires pour analyser ko ba comprendre ko, bu boobaa boo gëmee yow la engagé, boo weddee yow la engagé. mais rythme bii ngay demee tu vas entrer en conflit avec ta propre famille. ndax baal ma doom ma wax la ko mais teeyuloo léegi sa ndey ak sa baay xam ne tàbbi nga ci lu kenn xamut te ça va te créer d'énormes problèmes. li ngay waaj a duggit xamuloo ko mooy nañ dellu ci sunuy maam. loolu nag bu la neexee nga ubbi sa micro ñu wax ci man mii di wax ak yow nga laaj ma la samay maam doon dundee ma wax la ko mais dama bëgg nga xam ne xawma ci ban waaso nga bokk mais fii ci Afrique sowu jant gi ñu dëkk particulièrement Sénégal ngay wax yàlla loolu mën nga koo wax ci wolof boo dee wolof boo dee tukulóor
man nga ko waxee neneen. boo dee séeréer nga ne roog, boo dee joolaa, boo dee njaago. waaye nag ne perds pas ton temps. doo fekk benn culte ci Sénégal, benn culte bu ñu jagleel benn yàlla ci biir cosaan yi ak aada yi, amu ci. dama la koy wax teel pour ne pas perdre ton temps. sunu maam yooyu ñu la naan la dellu fa, ay caaxaan dong lañ la ciy wax. waaye li wér te wóor mooy sunu maam yi daan nañu dund ci seen ñaq, dañ daan bay di dundee, di dencante, di dund bu rafet, di dund ci anam yu rafet. loolu aada la ak cosaan la, culture la. ñun sànniwuñu sunu culture boobu. ñi war a bay ñi ngi war a bay, ñi war a sàmm ñi ngi sàmm, ñi nga xam ne ñoo war a takk ñi ngi takk, ñi war a dem kër ñi ngi dem kër, ñu ngi lekk di naan di tëdd di noppalu. waaye sunu maam yi kenn ci ñoom du yàlla. yàlla leen fi indi woon te jëlee na leen fi. dellu ci sunu maam yi nag mënuñu gas seen bàmmeel ya dellu fa, ndax seen yax ya muus na. te culture biñ ñu fi bàyyil bul defe ne dañu ko sànni, tey lañ koy dund, tey lañ ko gën a dund. man mii di wax ak yow turu séeréer piir laa yor xaqiqatan, waaye terewuma doon jullit, parce que njullit gi dafa ñëw àndandoo ak samay aada yu maam yu rafet ya ma jàppoon ma jàpp ko. mais nag andil na ma loo xam ne xawma ko woon, mooy yàlla. roog laa daan wax, ñu andil ma ab téere buy wane ne yàlla allahu la tudd, mooy arrahman di arrahim di malik di quddus di salaam di muminul muayminul azizul jabbaaru ba sabooru. ma di ko jaamu di julli. culte bii nga gis may def, julli gii may julli, tudd ma ci maamu kenn wala baayu kenn. allahu akbar laay wax, allahu akbar. moom laay màggal, moom laay sujjootal, moom laay rukkool, moom laay jaamu, moom laay sant ci lépp. moom rek laa yaakaar, moom rek laay dimbalikoo. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. moom rek yàlla, moom la ñuy jaamu, moom yàlla képp moom la ñuy dimbalikoo. diine jii du diiney Muhammad, diiney yàlla la. Muhammad mooy ka ñu yónni ci diine ji, waaye maamu Muhammad ya nekkuñ ci woon ndax xamuñu ko woon. ay arab lañu woon di dundee neneen. bi yonent bi ñëwee ne leen kaay leen ci lii, mbokkam yi am na lu ñu d'accord, am na ñu d'accordul. arab yi am na ci leneen lu ñu nekkoon lu bokkul ak sunu diine ji. arab yi dañoo amoon seen 300 et quelque yàlla, dem ubbi kaaba ga dugal ko fa. loolu moo nekkoon seen diine. loolu moo nekkoon seen diine. diine jooju nag moom la fi yonent bi jëlee ba mu set wicc, indi fi diine yàlla, saxal tawxiid. tawxiid mooy yàlla kenn la. yàlla moomee mu saxal tawxiidam nag jox ñu ay arkaan yoo xam ne ci la ñuy gëmee. moom dañuy gëm yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm bés pénc, gëm dogal. seede na yàlla kenn la, di julli juróom, di woor weeru koor, di natt asaka suñ ko manee, di dem màkka suñ ko manee. amuñu kenn ku ñuy fay lempo ci diine ji, duñ ci ay jaamu kenn, maamu kenn yéegul ci sunu kaw bopp. koo fi gis ñu jàppee ko sunu kilifa, ku mel ni Cheikh Baye def ko sunu sëriñ, daf ñoo gën a xam diine ji. bu ñu jaaxlee ñëw mu ginduñu ci, bu ñu amee problème ñëw mu jàngal ñu nañu lii la yàlla wax ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la ci wax, lii la ci boroom xam-xam yi wax, pour mu gën a leer. est-ce que c'est clair? ñu ne waaw. waaye jaamu wuñu Cheikh Baye, jaamu wuñu Cheikhu Tidiane, jaamu wuñu Cheikhu Sëñ Tuba, jaamu wuñu Alaaji Malik, jaamu wuñu kenn. ñoom ñëpp ak ñun ñoo bokk benn métier, mooy jaamu yàlla ak liggéey lu lew di ko dundee, ak moytu ne ñu yàllay tere. lan la ñu yàllay tere? di ko moy ci njaaloo, ci bokkaale ko moom yàlla ak dara, wala dendale ko dara, wala nuróole ko dara, wala méngale ko dara. lan la ñuy tere? ñàkk fonk sunuy wayjur. lan la ñuy tere? ñàkk jëfandikoo lu lew. lan la ñuy tere? jël alalu jàmbur, yàqub der, sos, nangu alalu jàmbur, néewal nit doole, ñàkk dimbali nit soo ko tanee. lii dong ci la ñu lislaam ji ne. léegi nag la ay arab def ay nit ñu ñuul, ay tubaab def koy nit ñu ñuul. yow mii nga jàpp benn booy bu génn ci koñ bi di la fontoo nga noq ko,
loolu yàgg na fi néewal doole ko ëpp doole ba nga ñuusee benn booy ci seen koñ parce que daf laa saaga booy boobu jàppul ne yow ak sa papa ak sa yaay ak seen famille yëpp yéen a ko ñuus yow la saaga nga ñuus ko nga dem seen école benn booy yor mburu nga nangu ko lekk ko est-ce que l'islam moo nangu mburu moomu lekk ko est-ce que l'islam moo néewal doole nit kooku nit ku nekk nag ëllëg yàlla dana la àtte ci say jëf wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan jàllo yàlla dina wéet ak yow ba nga defe ne yow dong la sàkkoon bu boobaa doo ko ne xaarama woowi Sunjata Kayta doo ko ne xaarama woowi Lat Joor doo ko ne xaarama woowi maam diw kenn du tal kenn koo ne nii mu ne la xam juruma la sa baay danaan la juruma la daw sa yaay ne la juruma la daw keneen ak keneen daw sunu maam yooyee duñ fa mënal kenn dara kenn du fa mënal kenn dara doom góorgóorlul nga dem gëstu sa diine nga jaamu yàlla sa kem kattan nga wottandikoo entrer en conflit avec ta famille tes proches tes parents pour des idioties que tu entends sur TikTok ay dellu ca maam ya yaa ngi nii doo ngemb ba ngi seen salle de bain boobu ngay sangu ji tijji douche bi muy xelli loolu tubaab yi ñoo ko fa indi tubaab yi jéppi nga leen waaye da ngay dugg oto da ngay dugg avion tubaab yi jéppi nga leen waaye ci TikTok bii ngay waxtaanee ak leneen ñi fi indi développement ak ñi fi indi diine mënoo leen a jéppi ba tàggoo ak ñoom te yaakaar nga ëllëg aljanna yaakaaral nga ko say wayjur yéeni nga ko dofuloo ku fi jóge ci say mbokk ñu ne la yàlla na ko yàlla xare àjjana dégg nga léegi Kayoor dane amiin yaa rabbal alamin te nee na yéefar la kat waaye ku fi ne weddi nga yàlla tey jii comme ni nga taxawee ne génn naa ci l'islam il y a 2 semaines su ma la noon doom yàlla na nga dee suba yàlla yóbbu la safara ba gën a xottiku danga ma mere lool danga ma bañ dooma yéene jàmm ndax danga xam ne lii ma lay wax mën naa nekk te baaxul kon man duma fi nekk di weranteeg yow di la wax ay yàlla nan la mel ak nga naan ma dama koo yëg ak yàlla yëguloo ko tey yëguloo ko ëllëg yàlla mooy ki la bind nga ñàkk solo lool boo sibiru woon wuy sama ndey ngay wax dañ lay perfuser sa moroomu nit moo naan la simil sa tubéy di la examiner di la xool di la def li la nga daal di ñàkk solo ci saase defal un pas en arrière taxaw jéem a seet ku mel ni Cheikh Baye wala ku la tane ci wàllu diine nga jël ko ci suuf ngeen di waxtaan mu lay gindi question yi nga am yépp question ku jàngul diine képp la wallahi azim boo jàngoon diine lii ngay wax ni doo ko wax bi nga ko tàmbalee wax gisoo ñëpp di ree parce que dañu xam ne tu n'as rien compris de l'islam absolument rien fii kenn du fi jaamu kenn démb rek laa ko wax alquran benn saaba la tudd alquran tuddul Ababacar tuddul Umar tuddul Ousmane tuddul Ali Zayd ibn al-Harisa la tudd te Zayd moomee yonent bi ci boppam da ko bëggoon ba yàlla ne ko kii du sa doom nag alaaji kii du sa doom dégg nga te Zayd moomee ab jaam la woon bañ ko jàppee indi ko ndeyam ak baayam di ko wër ba gis ko kër yonent bi baayam yonent bi daf ko woo ba mu ñëw mu woo Zayd mu ñëw mu ne ko Zayd a ngi nii yaa ngi nii Zayd bu bëggee ànd ak yow dem wallahi kenn téyewu ko fi na ànd ak yow dem te moo ko jur ci geñoom Zayd ne baay bi xam naa ne yaa ma jur xam naa ne wër nga ma sonn nga ngi daj nga lu nekk pour gis ma waaye bàyyi ma ak yonentub yàlla bii ma toog ci moom kon war ngaa xam ne yonent bi suufeelul benn jaam ba julit ñi jaaxle yonent bi daf leen a yebal ci Najaasi le Négus d'Éthiopie la yonent bi jëkk a yónni ay jullit pour ñu dem làqatu ji fa nekk en sécurité ce Négus là est un noir nit ku ñuul la woon kon yonent bi xeebul kenn te masta dem Éthiopie waaye da leen ne dem leen fa am na fa buur bu juste bu fa nekk bu ngeen fa demee di ngeen mën a pratiquer seen diine di ngeen nekk en sécurité kon l'islam ji ñu lay wax naan la day toroxal kii ak day suufeel kaak yooyu yëpp amul yow daal góor nga fexeel ba bu la kenn suufeel bu la kenn toroxal boo dee liggéey ci place nang fa am jom am fa ngor boo digaaleeg sa moroomu gor la nga digaaleeg moom nang ko def bul ñàkk fayda
bul sol lu salte, bul liggéey ba pare kenn xeeb la wala kenn yeb la, bul lekk alalu jàmbur. loo mën ëllëg nga dimbali ci say wayjur. waaye génn naa ci lislaam xale bu xonq cuy di wër di expliquer yu kenn xamul yoo xam amul bopp amul geen. maa ngi lay ñaan nga teel cee deltu ginnaaw. xamoo foo jëm te Cheikh Baye léegi laaj na la foo nu jëmee xamoo ko. ndax dellu ci maam ya mooy ñan fu ñu ne maam ya dee nañ bu yàgg seen yax ya muus na. sama papa sa maam lay doon moom bu ma demoon ci bàmmeelam damay ñaan noonu rek, waaye góor googu xam nga ne moom it ay yaxam muus na bu yàgg te yàgg ba mu dee yàggut. kon nag génnal ci lii te góorgóorlu te seet saw doxin, seet ab yar ak i teggin nga jiital ko ci sa lépp te fonk sa ñaari wayjur yii. boo amee maam yooyu dellu maa ngi lay digal nga fonk sa ndey ak sa baay te loo man ci teral leen ci àddina nga ñafe ba teral leen ko. sa ndey ak sa baay ñoo gën ci yow say maam jutiwu leen dara. sa maam bu dekki woon léegi xamula xamoo ko, mais tu as l'occasion de nga teral sa yaay bu dee mi ngi dund, sa nga teral sa papa bu dee mi ngi dund, nga liggéey, nga am jom, nga am ngor. loolu rek boo ko defee presque tu as réussi ta vie. boo mënee nag nga jaamu yàlla nga góorgóorlu ci, nga waxtaan ak sa ndey ak sa baay ba nga xam ndax diine jii ñu la teg dëgg la wala ay caaxaan la. loolu ñoom ñooy premier responsable yi, nga toog ak ñoom nga waxtaan. waaye bu leen kenn yóbbaale ci yu kenn xamut. ku la jële ci lu baax nag dalay woo ci boppam. boo yàggee ci biir boo ca soree, bu dee góor dana jéem a lekk sa xaalis, bu dee jigéen dana jéem a lekk sa ndigg. ñaar yooyu rek a fi ne. bu la ci dara nax gaa yaa ngi ci wootente nii ci kaw, waaye ci suuf ña ngay defante lu ne. boo demee ba ca biir ñi bu dee diine jooju am na yàmbaa danañ la tuxloo yàmbaa. bu dee am na laaj alalu jàmbur danañ la jëlloo alalu jàmbur. da nga mujj doon la jël ci say mbokk, la jël ci say wayjur. 2 semaines yii ngay wax naan génn naa ci lislaam, lemaatal 2 semaines yi bu jekk te jéggalu yàlla te góorgóorlu ji ci sa diine. loolu laa lay digal kat. man débaawuma ak yow, dama lay digal comme si tu étais mon propre fils, parce que je suis choqué par tes propos et ton inculture. amuloo xam-xamu diine te wóor na ma buñ duggoon ci débaawu cosaan ak aada doo wax benn baat, da ngay ne tekk di déglu may wax ba gannaaw suba ci ngoon. ndax ni ma xamee aada ak cosaan dafa ëpp te maa ngi nii ne cocc di jullit. kat laa am lu ma lay wax de laa biire la nag nga baal ma àq ndax tey laa lay door a gis. sëñ Ceddo baal ma nga yokkal ko ci ne ko 25 prophètes yi ñu tudd ci alxuraan ñeent rek ñoo ci arab nag. waaw ñeneen ñi ci des ñëpp duñu ay arab. loolu la demee de. kan la ci Muhammad, Hud, Ismaïl ak Salih ak Salih jeex na. ñeenti ñoo ci arab, ñi ci des ci banu Israël lañu bokk, ay yahud lañ. Isa ibn Maryam mii ngay gis nii ñuy wax ak yëpp foofa lañ juddoo ñoom ñëpp. ils sont nés en Palestine, ils sont nés en terre palestinienne. te yahud yooyu mënuñoo taxaw ne ñoom moom diine ji, ndax ñoom yonent yooyu sax rey nañ ci lu bari. on a tué beaucoup de prophètes. nit ñi dañoo yàgg a bañ diine ji te loolu dogalu bu yàlla la. waaye ku ci jot ba gërëmloo sa borom rek, bu ëllëgee sa xol dana sedd, da nga am tawféexu tey ak ëllëg gën jëm. waaye man je trouve que doomi aadama ci boppam comme li alxuraan di wax ne inna l'insaana li rabbihi lakanud. doomi aadama naturellement diine la yàgg a bañ en fait. dëgg la luy ñëw pour jubal ko, pour contraindre ko, teg ko ci lu sérieux, teg ko ci rigueur. maanaam il faut nga xeex ak moom ci nafsoom, xeex ak moom bu dee entraînement ngay dem salle sax sa coach il faut mu sonn pour nga mën a am motivation di ñëw tous les jours. donc inna l'insaana li rabbihi lakanud boobu noonu dafay dëggu ci mboolem communauté yi. du sax Afrique kese wala ñuy woote naan nañ dellu ci suñu maam yi kese, même yahud yi noonu lañ menoon di rey ay yonent. arab yi noonu lañ menoon bi yonent bi ñëwee dañ ko mujj a génne. te yaakaar naa ñii di wax nii tey suñu jàngoon histoire boobu duñ ñëw tey naan ñu l'islam diine arab yi la, parce que yonent bi bu desoon ci arabu Màkka yi kese konoon wooteem bi du génn këram, dañuy faat bakkanam bu yàgg. amul ma dem te ñëw de. te Cheikh Baye aussi nga xam benn affaire boo xam ne loolu ñun nit ñi daa mel ni dañ dul góorgóorlu ci sunu bopp, ci xam sunu bopp. l'homme est conflictuel. nit ci jëmmi boppam, nit concours de circonstances yi daje ci moom moo bari. parce que nit bi ko yàllay defar
daa jël ban yépp moo tax kii mën a ñuul kii mën a weex kii mën a pata kii mën a sew kii mën a lii kii mën a laa ban yépp la tibb xeeti suuf yi am yépp suñ borom da ko tibb def ci ndox ba noppi mooñ ko ba mu yor forme bi mu soxla mu def ci mbiram mbir moomu dafa nekk en conflit avec c'est-à-dire la complexion et la constitution du corps humain dañu nekk en conflit ñaar yooyu dañoo ndax ruux fi ñu ko tëj dañ ko tëj rek mu mel ni dafa nëbb xam-xamam mooy fitra boobu ñëpp bu fekkoon ne ruux ci liberté la ne kon fitraam du ko réer mais nit ki bu ñëwee ci fitraam yaayam jox ko ween mu nàmp xam na am na lu mu xam-xam bi mu ëndaale lu muy gën di màgg di ko gën di fàtte lu muy gën di màgg di ko gën di fàtte boo demee nag ba toll ci dal jàng à 6 ans wala 7 ans ñu xam ne yow sa fitra ngi commencé di dëgër si tuuti ñu di la jàngal en réalité li ñu lay jàngal lépp c'est un rappel dhikr dañ lay fàttali rek alquran fàttali la ça rappelle à l'âme son essence xam-xam boobu nag bu ko nit ki di fàttaliku di ko bëgg a jéem a jëfe jëmmam day rentrer en conflit ak moom jëmm ji day ngay gis mu yëg ak ay tayal di bañ jëmm ji day jëm ci safaan ci suufe mooy loolu sëñ Tuubaa di wax fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad maanaam doomu aadama suufe gi nga xam ne moom lay def ci ay jëf loolu mënu koo ñàkk a def parce que jëmm ji bind suuf si mooy def loolu waaye nag ruux gi nga xam ne moom ci yàlla la bàyyi ko ruux gi moom du bokkaale yàlla parce que xam na boroomam léegi nag conflit boobu nga xam ne jëmm ci la ne c'est-à-dire say loxo say tànk sa bind ak sa complexion c'est-à-dire sa xel sa nafsu sa atifa sa mantiq yooyu ak rapport de force yi nga am ak ay nit fréquenté gi ngay fréquenté Cheikh Baye fréquenté gi ngay fréquenté Jaar Rastafaraay ak tuxkatu yamba bi ci koñ bi ak booy bu réew bi yooyu yëpp moo tax ak sa papa ak sa yaay ak say frère say sœur say cousin doomu aadama est en conflit permanent ak boppam ak environnement c'est un rapport de force permanent moo tax am na waxin woo xam saa bu ma déggee gone yi di ko wax damay xam ne ñii boo dajewoon nag ci ñoom ci mbedd mu kenn nekkul boo leen poñee ne ko dama lay noq baal ma àq la day sukk parce que du ñu ay góor dañu ragal quand tu entends dire waaw ñoo jàppoon sunu maam yi di leen noot c'est des pleurnichards c'est pas des encourageux góor day am fit day ñeme mais yow fuñ la fekk yaa ngi jooy fuñ la fekk yaa ngi ñiiñ sunu maam yi di victimiser wu di yambarlu ba kañ doo dund jéem a imposer wu nous sommes en 2025 bientôt 2026 li yow ban taxawaay nga am ban position la Afrique war a am dans le cadre de la marche vers le nouvel ordre mondial ban position la Afrique war a am pour dans 50 ans ngeen nekk la première puissance du monde ban position la Afrique war a am pour déclencher un processus technologique boo xam ne dans 15 20 30 ans on va maîtriser le monde lan ngeen def en termes de médecine en termes de nangam ngeen di pleurer di naan ay dellu ci sunuy maam ak yooyu yéen votre époque vous la vivez mal vous subissez votre époque vous la subissez parce que da ngeen a yambare actuellement jéemu leen dara pour imposer aux gens la voie de l'Afrique dans la marche vers le nouvel ordre mondial pour imposer économiquement une monnaie africaine fi dollar ne déedéet dollar dafa war a jóge benn monnaie ñëw tudd koppar nekk sunu monnaie africaine mais nekk une monnaie mondiale non tey jii bu ñu demee G7 Sénégal dafa war a teew wala Afrique dafa war a am voix G7 am voix G20 Afrique dafa war a am veto au niveau de l'ONU Afrique dafa war a lii dafa laa dafa loole c'est ça que vous devez prendre en charge loolu mooy seen combat maam ya dee nañu seen yax ya muus na yéen vous fuyez vos responsabilités di laqatu des ci derrière yoo xam ne ça s'est passé il y a 2500 300 ans te yéen a ngi ni kenn ku ne yaa ngi naan man intellectuel laa lii laa jàng dans le domaine bi nga jàng comment tu as excellé lan nga fi def qu'est-ce que tu as fait pour booster l'économie du Sénégal qu'est-ce que tu as fait pour booster les sciences du Sénégal
lan nga def pour Sénégal nekk la première puissance du monde lan nga def pour Sénégal mën dominer le monde nga xam ne tey jii bu fekkoon histoire dafa dellu siwaat ñun ñooy dem jëli tubaab yi def leen ay jaam wala ñuy ñëw Afrique di moodu di wut si job di ñëw ñu leen di dàq naan leen vous êtes des sans-papiers yéen a ngi buruxlu ci dëkku jàmbur yi toog fa naan leen ay ngay dem préfecture di renouveler ñenn ñi di dugal ay asile ñenn ñi di takk ay màggetu tubaab pour am këyit. Vous emmerdez les gens tout le temps ak dellu sunu maam ñenn ñi di déclarer sax ne ay borom ñaari tur yi dañuy mais oui am kayit. en Belgique am na ñu koo xam ñoo xam dañuy déclarer ne ñooñu ay kii lañu mais yéen nag vraiment il faut vous assumer revenez en Afrique dellu si leen ngeen ñëw imposer au monde l'Afrique sa vision le monde est en train de muter de changer ñu ngi wax tey jii sur le plan de la climatologie il y a des sujets tellement essentiels ngeen naan ay dagg loxo ay ku takk ay jabar bu am 6 ans nangam ak nangam mais vous êtes vraiment des poltrons boo yéen du ngeen ay guerrier du ngeen ay jàmbaar billahi wallahi du ngeen toj fenn ba ngeen di dee parce que ay waxu ragal ngeen di wax ay waxu yambar bu ñu waxee sax nga naan non kum neex na def parce que tu n'oses pas dire que yow tu es contre l'homosexualité parce que boo ko waxee ba même bu ko algorithme bi jàppee ci sa TikTok sax yow xam nga ne am na looy ragal gars yi yéen tamit nekk leen ay góor ayez des couilles dellu leen Afrique ngeen jëlaat en charge votre continent yëkkati ko yóbbu ko foo xam ne tey jii benn continent mus fa àgg loolu mooy sagal maam yi ngeen taxaw nag ci seen bàmmeelu maam yi ne leen maam booy yéen de nootoon nañ leen il y a 1400 ans mais aujourd'hui yéen seeni sët ñooy dominer le monde def leen ko voilà un défi def leen ko sur tous les plans tey jii lépp lu xew Afrique mi ngi ci ginnaaw ana seen fusée bi ngeen lancé xanaa yéen bu ñuy conquérir ay Mars ay Jupiter ay yooyu yéen du ngeen fa dem qu'est-ce que vous avez fait pour apporter votre voix dans la marche du monde lan ngeen def pour wane ne àddina bi yéen a ngi fi lu dul nekk ci TikTok bii di wër ay aayaak di wër lu ngeen weddee diine lan ngeen def qu'est-ce que vous avez foutu seen dëkk ba Sénégal la nga méttee tout le monde cherche des rapports cachés ak des rapports nangam ak nangam qu'est-ce que vous avez fait pour venir régler le problème lan ngeen def qu'est-ce que vous pensez à quoi pour régler les problèmes de l'Afrique il y a de l'or en Afrique ce continent est pollué à 4% kese il y a du pétrole il y a du gaz on a tout kan ci yéen moo xalaat ñu fabriquer une bombe nucléaire tey lan la ñuy def ci bàmmeelu maam yi dañuy dem tëdd fa soyez sérieux et c'est dans un seul domaine mooy le domaine de la religion où il y a une certaine démocratie lu neex waay wax yàlla kenn gisu ko on ne peut pas prouver lii bu ma dee lii indil sa preuve fii indil sa dalil fii domaine yi ngeen jàng yépp lan ngeen ci def anamu defalu leen seen bopp dara defalu leen seeni bokk dara defalu leen seeni wayjur dara ñu ci bari seeni ndey ak seen baay yi gërëmuñ leen ngeen bëgg a delloo nit ñi ca maam ya delloo Afrique foofu yéen qu'est-ce que en nous proposant ça lan ngeen bëgg ça va développer l'Afrique da ngeen a bëgg ñuy ngembowaat ñun yéen génn leen climatiseurs yi bàyyi leen téléphones yi waaye yéen it may leen ñu jàmm nag wax leen àddina bi mi ngi dox les gens sont en train de rebattre les cartes pour le nouvel ordre mondial lan moo ciy seen taxawaay qu'est-ce que vous pensez pour unir l'Afrique et créer une monnaie qu'est-ce que vous pensez pour prendre l'Afrique en charge et en faire le dominant Afrique enfin on va prendre notre revanche l'Afrique va dominer le monde par force dans 10, 20, 30 ans, nous serons devant la Chine et devant les États-Unis et devant la Russie. Dites-nous ce que vous nous proposez au moins. Ci sunu période bi, bu ñu waree dellu ci sunu maam yi nan la ñuy def? On va y aller à pied ou en courant ou en mourant? Aca bok. Maam drop the mic. Abonnez leen tey aimer, de partager, de participer, di envoyer ay cœur